man naaj mi tàng na am. weer bii de xam naa ne li muy kafe yow de yi ba ci kanam sax ma yónni benn gone waaye man de man am naa mbalit waay am naa mbalit ah li ma gars yi ni ngeen defaay xoolal rek ah xam nga ne maa la man la de ah saa waay maa la man la de ah waaw sama dara rek eh ga ba yaay bëbël nga rek ay bëbël ni paas bu leen jox ngeen lekk ko moo leen tegalee paanu ngooñ ngeen dugal ko lekk ah waaye baax na bu waxee ngeen jaay maanaa di am fulla waaye li nga xam ne fi ngeen ma fekk ndox daal fii ngeen may fekk waaw man baanu ndox bi ana baanu ndox mi waaw loolu waay caam bu ma tooñ caam bul fekk sama xar yewe nga yewi ko naan da nga koy yóbbu. waaw da nga may laaj nag lu tax nag ma yiwu ko nag. lu tax nga yewi ko. sama xarit sama doomu nday ah yow tamit nag sama xarit nga dégg nga Pape Tooro moo ne ma wutama xar mu baax mu dëj mu duuf mu yàgg koo bari ma xool dara gi nag ba mu feex ma xam ne bii moo ci doon duuf dëj rëy te njëg bu baax laa koy jaay. caam pare nga. waaw yeewaatal fan. xam nga nii. yeewaatal te du bay dem. caam yeewaatal ma sama xar xanaa moom moo ko maa moom sama xar wala moom moo ko yeewaatal ma sama xar. sama xarit nga. caam yow bàyyi tànku xar mi. mooy tur bala mu laa gaañ. caam bàyyil xar mi. mooy tur bala mu laa gaañ. kii ba muy gone ba léegi maa ko yor bu ma doon gaañ na ma bu yàgg. bàyyil xar mi. dama ma yóbbu xar mi. mën ngaa ba xar mi wala mënoo koo ba. ba mu yóbbu xar mi lii xool njëg bu baax laa ko jaay ba mu yóbbu xar mi. caam mën ngaa ba xar mi wala mënoo koo ba loolu rek laay laaj. teel baal sama xar. waaw léegi comme que liggéeyoo man damay liggéey yaa ngi dégg caam li nga nekk ci caam bi nga ñëw dama laa tegal sart yu leer dama laa wax lu leer nañ caam. da nga ma wax. xamoo la ma la wax. da nga ma wax xamoo ko. waaye yow lan ma wax man maa ngi ci. wuy ma maa ngi jël xar maa ngi yóbbu maa ngi jaay maa ngi wersi yow lan nga bëgg. wax ko mujj gi xam nga mooy lan. waaw caam nga génn sama dara. dara gi génn sama baas laa bëgg nga génn ko boo bëggee jàmm. dara gi day wax dëgg yàlla yàgg naa ay attaque maa fi ñëw di jaay xar nga may rang may dem di jaay yaa ngi dégg baax ma joxal la nga moom la ma am ma téye ko sa bopp kon nag bu tey taxee nag xawma lu ma la amel xawma lu ma la war a jox tey nii nga defee man tey. caam man li may wax naa ko ba pare dégg nga ne ngal gu njaay mi naa la ko jox nga koy yóbbu. doo ma jox xar ma yóbbu ko. defuma ko laa la wax. baax na dafay lamb rek te nga ma yóbbu ko. caam nga puut sa gémmiñ caam génnal demal bàyyi sama baas. yàlla na foro. da ngaa baa muy yóbbu ko. bu foroxee ma lekk ko. dégg nga ni ngal gu mi naa la ko bàyyi nga di ko yóbbu ah ci nga xam ni macha allah ku riche moo ma ko jox ku baax ci man ku ma yëg waaw yaa xam war na la sa jaay ju ñuul ci li ma tax mu ñuul xaj dégg nga ni man sàcc moo yomb na yombul de.
moom daa fay ah danay rek la fay rek lii am na am naa gan de ah waaye kii daa mel ni Gaston Abou Ba la sax xoolal booy bi ni mu jantalee rek ah waay xam nga du xool ma waay def waay neen def yaa ngi am jàmm alhamdulilah baarikàlla kay neen def alhamdulilah ñu la woon waa service d'hygiène service d'hygiène dañoo ñëwoon pour xool ci xar yi maanaam ci ci kayit xar yi ba xam set non xar yi benn feebarul yëpp a set gisoo niñ weexee xanaa père xanaa gisoo fi nu mu mel ay jur soo leen yore da nga leen di sàmm déet waay ay nit a koy la pourtant sànq rek laa ko sàmm de sànq rek baa mu tëdd sànq rek laa ko sàmm sànq rek kalla zadukatil ardi nelaw ko gaaw waaye sàcc tamit kenn du moom may nelaw man damay nelawee noonu damay nelawee noonu j'ai été suivi la patte des moutons mais j'ai pas ko entrepris waay ay waay lii moom metti wala man nan lay def bu boo wax Assane xar bi dañ ko sàcc lii ko gën a gaaw gisoo su ñuy lekkee nu mu mel waaw père yow faa ñu amande la de waaw waaw doom yow it nag amande la baas bi tamit dëgër ak fi ko teg ak fi ko teg baas bi dëgër na fi nga teg baas bi waaw waaw xoolal fii nu mu mel xar yi fii sama buntu kër sama kër ngi déedéet père mais daa am yoon waaw wuy ma waa kaay ji xoolal fii nu mu ñu waxtaan léegi déglu ma booy man sa papa laa te kilifa laa mais père sama liggéey laay def waaw dëgg la damaa yor njaboot ca kër ga non sama te man liggéey la laay yàq waaw déglu ma toogal sama liggéey laay def waaw toogal may du kii nag yaa soxor wuy ma booy man sa baay laa te kër ga man lañ yaakaar gis nga booy boo ma defee nii booy billaahi ñu bëri dinañ jooy ñu bëri booy déet waay bu ma def noonu waa léegi wuy ma léegi wax ma la ñuy def non 800000 la mais comme que yow sama père nga te xam naa la tamit faa nga joxe 300000 tamit faa nga joxe 300000 te 300000 bu ma la ko joxee nga may dagga rus waaw faa nga joxe 300000 waa léegi xam nañuy def léegi déglu ma léegi xam nañuy def léegi nañ gisee ci maayen waaw booy nante nga mooy nante laa yaa ma gën a xam yaa ngi dégg waaw waxal ma dégg léegi garaaw baa ma jox la 100000 nga bañ maa dagga rus non père 100000 du ma ko laaj booy loolu sa poste ngay def lii nii tey jii bis ni que tey boo fi jógee fii set déedéet père balaa may bind dañuy waxante wuy ma leer waa léegi père billaahi père andil 200000 ma bañ a bind billaahi mën naa laa jox 100000 non kon père bàyyi ma waa garaaw léegi taxawal ma jox la 200 non 200 nga bañ a bind booy ba dooma refule non père su ma bindee ba pare tamit lii nii da nga koy kii non di la booy jug may bale booy jug may bale maa la ko wax dàqal mu ñëw wuy ma ñëw jege ma tuuti waaw ci secret rek ci dégg nga waaw jël jarul wàññi am baxañal rek waaw ok baxañal rek waaw man na dina set ba pare yow na ngay sangu dina set waaw na ngay sangu booy du ma sa morom nag na ngay sangu du ma sa morom de waaw moo ne booy bi xas na ma di war naa la sa dégradé ngay mel ni ginaaru copine jii de tey moom xam naa ne garaaw na lool sama yaakaar jipp a tas tey kii lan laa baax na oh ma ngay ñëw de aw kay sama boy bi sax boo ko woowee tam mu naan la ay nangam ak nangam petit prépa xam nga boy bi affaire di jaay taar la may jaay
te maa tante rek maa tante rek moom xamante doon sax yàlla tey sonal rek boo demee yeewagul allo allo waa Milik ay booy foo ne waay man la sa père Thiam fan nga nekk laa wax fan nga ne waaw kay léegi dama laa soxla waaw benn affaire bu baax boo xam ni yow la ak man dil bu set fekk ma fii maa ngi nii daanaka ci wetu mairie bi boo ñëwee ba mairie bi rek boo demee ba jeexal mairie bi premier mètre deuxième mètre boo geddee rek foofu la waaye jàmm la ñëwal rek yow indaale kay bu mag nag waaw gaawal rek Malick ay na xam ni fii moom adduna bu palaa bee a jeexee palaa bee ñëw te mu ma ba ñëw ba dee kër ga ku daan wàcc daan wàccaale ay 50 000 ay 100 000 tey maa ngi nii dara am tawanar bu la mattan suma liggéeyam wàcc fii laay xaar fii laa koy xaar fii booy ma nag maa nag bu ñëw fi na di jéem a jaay ak yàppar rek nangam moom adduna bu fi jeexee rek fee ñëw amul dara looy def père maa ngi jégalu de ah mais père actif nga tey de maa yaay kat maa yaay jëm yaay doon def waaw mais xam nga rek nekk si bagage yi am gën bu ma la tegalee sur le plat lekkal incha allah te damaa gis sur le plat yaa ma dégg dël bi nag yomb na yow laay déglu bu rafetee suukar wa nañ ci biir waaye bu ñaawee rek kaay nañ ci biir boobu non nañ na booy suukar xam naa la dir bu ma la mosaan jox lijjanti nga ko waaye bii tey ngir yàlla maa la ko ñaan Milk Sow nafee bi garaaw tey garaaw dégg nga yow xam nga ma te dëkk bi doxul maa ngi ne yoruma dara ah dara yoruma ko dégg nga ndékki sax dama ko lijjanti waaw te yaa ma ko doon jox waaw ma xam ne nag tey moom bu ma amul lu ma def rek du baax xam nga dara bi nekk fii dara du nekk fii waaw dama la si doon gis waaw kay xam naa Milk tey di nga doon service di seen de waaw ah tey di nga doon def tey moom service di seen ngay doon tey ay dama bëgg nga dem fa waaw fexeel ba gën loo ko xaalis rek yow dara gi taq na xarit tilim na dégg nga bul kaaf bul ree xam naa ko tàppat la sëñee lu la neex loo xaatim mu joxe ko arñi rek dégg nga bu fekkee xaatim nga 200 000 am nga 50 000 ah déet père nañ ko diisoo nañ ko waxtaanee yow sama père nga yàgg naa la def ay business non nañ ko def 50-50 lan père tabaski dama ko def 50-50 maa indi sama projet maa la jox sama lépp 150 000 boo ko defee am nga 50 000 mu am 100 000 lu mu gën a dund moom mu doon ci yow. père loolu baaxul de. Malick boo nungu ma ko sa morom. waaw nañ ko def. d'accord nga. waaw d'accord na. léegi nag ni ngay duggee da nga koy xam ni ngay waxee da nga koy xam ni ngay bindee da nga koy xam xoolal takk yëpp génn ko moom sax na nga ngeen lay aw taatam. bu takkee mu daa teeñ. ne ko da ngaa teeñ da ngaa mat. xam naa ko loo xaatam mu joxe ko. bu la dara metti père. boo paree na xam nga fi may fekk. xam naa fu mu lay fekk. xam nga dégg fii baaxul. lan. ah non fii du baax. du baax. waaw. fekk ma. yow daal foo ma woo ma ñëw. waaw kay ginnaaw hôpital bi. waaw fekk ma foofu foo ma foog ma daan fekk rek. incha allah dégg nga foo ma woo ma ñëw. te boo ñëwee nag. waaw xamal ma xam. dégg nga. waaw jugal dem. Milk. ah père set de. waaw 7-8. Milk. leer. waaw ñëw far. xam naa la. yow sama boy nga. waaw ñëw far. jëy Milk xool ni muy jaamee booy bii sa dig man la de. bu xaaj xool ko Milk. am nga big. waaw am naa bi. acca waay. na gaaw rek. ay dina xam ni moom. lii bu dil bi satee. non tey kon Milk dama ko tekkal garaat kon. garaat laa koy tekkal capitaine laa koy tekkal nu ko yaay capitaine teg man dili. xam nga sonn nii. na ngeen may añ de dégg ngeen ah maa ngi fi dégg nga yaay booy na ngeen may añ dégg nga
jàpp leen ci rek maa ngi fi. waay ndaw Taba wuy ma Taba dimbali ma ngir yàlla ak bu Rasuul doy na wala doy Taba doy na peut-être doy na naa wax leen nag kii gën a soxor ci dara moo gën a soxor ci dara jël naa la ko wax nag lu métti dal na ma lu métti ma dal lu métti ñaari xar yi nga ma joxoon benn bi ay Tata Diatta madame Diatta Mame Malick Arfa moom laa ko lebal beneen bi nag danaa wombi waaw du dégg ma wax la ma li ma la bëgg wax rek tamit nag benn danaa wombi sa ngandaay bi wala nga dégg suñu man dama la pa non waxuma loolu dellu ci la nga waxoon waaw dellu ci la nga waxoon dafa dellu ci la nga waxoon rek ma répété ko waaw répété waat ko la répétition est pédagogique sànq dégguma ko quoi léegi boo répété waatee naa ko dégg waxal du wax di nga dégg waaw ñaar xar yi ma joxoon ñaari xar waaw ak Tata Diatta waaw madame Diatta moo ko leb waaw ah waaw Mame Malick Arfa waaw nee na gën ma fay waaw waaw beneen bi des dañ maa wommi